مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu daan na wax ni bu ngeen ma laajoon ban sant laa koy jox ma ni leen njuuy njuuy waaw mais yàlla mu sant njuuy moo jekk ci moom ndax lu tax moom it dafay défendre cause am boo deful benn effort rek mu gañe la waaw moo tax foog nga def effort bu bëgg de xuloog moom layoog moom li taxoon sunu mbokk chrétien yi di bëgg taañaanal bëgg ko sax bàyyi dañu seen Isa ibnu Maryama ca kaw ëkk ga ak ni Isa toll ci yàlla mu bàyyi kook ay noonam ñu yóbbu ko ca ëkk ga waaw mara day taali deyin bu ñaaw ñu ni nag lu ko sabab ñu ni ku xamul lañu négocier ñoom ñaar doo ko mën a firi waaw doo ko mën a firi ndax yàlla bu dee bés bu ne nga gis gor gu mu bàyyi ñu def ko musiba mu am ay yonent gisuloo kenn kuñ ci def musiba nga xam ni nag du góor gu sérieux parce que bu dee góor gu sérieux nag lu mu teg gor yi war ko teg yonent yi waaw ñoo xam nag lu ñuy négocier pour jënde ko ko Isa la mu négocier pour jënde ko ko mooy ku ko yaakaar janna waaw te ki dee yëgatul lu metti waaw oto yooyu mag ñi dañ ko xamoon pire Cheikh El Hadj Malick di wax ni bu ngeen ma laajee santam ma ni leen njuuy la sant njuuy loolu kenn ñeme na ko santale mag mu dëkk si pénc ci sax waaye moom mi ngi ko santale yàlla ndax xam na li mu wax waaw xam na li mu wax léeg-léeg am côtéem moom yàlla côtéem bu mu tudde ñàkk kersa ne ma ñàkk kersa ñàkk kersa googu nag ngay négocier wax na dëgg ku ñàkk kersa la parce que lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la ki nga xam ni nag lu mu wax dëgg la lu mu def dëgg la dootul mën a am kersa dafay ñàkk kersa boo dee mag ni moom yow itam da ngay ñàkk kersa waaw négocier ak moom ci biir ñàkk kersa lu ko mooy dara du dox baytul wilaayati miftaah az-zalaam wa miftaahul kunuuz wa xatmul kulli